tooñ baaxul te yéen a ngi tooñ citoyens yi au delà seeni adversaire politique citoyens yi dañu am seeni droit ci vote bii te seen baat ngeen waroon a déglu ndax ñoom bëgg nañu reporter wala bëgguñu reporter nañ dem ci làmb ja rek xam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu mel na kàddu yi ñu yëkkati woon démb jëme ko ci coowul Rose Wardini. Rose Wardini candidate la ci élection yi ñu jëm. am na diir boo xam ne bii nekkoon na fi meeru Ndakaaru su ma juumul mooy bi ñu jëlee Xalifa Sàll ci toogukaayam bi ñu xëyee ci suba gis naa ne yoon woo na ko ba fiñ toll nii tembe ñu ngi koy déglu loola nag lu jaadu la rawatina ba nga xamee ne ñu ngi koy tuumaal ne am na ñaari nationalité kon mooy amul woon droit ci di nekk candidate. waxoon naa ni itam ni cour constitutionnelle ba ñu koy jox sañ-sañu mu bokk ci candidat yi dañoo sukkandiku ci document yoo xam ni moo waat ne yooyu document yu wér la. bi ñu demee ba xam ne document yi wérul li ñu waroon a def automatiquement mooy dindi ko ci liste yi loolu moo war jarul di wuti ay texte ak di wuti ay kifi nag ak luwaak jaru ko dañoo sukkandiku woon ci dara ne moom la dem nañu ba gis ne loolu ñu sukkandiku woon wérul automatiquement d'office daf ko war a génnee ci liste bi loolu mooy yoon lu ca yam dañ koy topp parjure mooy dangaa waat lu dul dëgg dangaa saxal lu dul dëgg loolu yoon dala cee war a topp itam kon ndokk ba nga xamee ne tàmbali nañ ko waaye bu mu doon léeb bu tàbbi àjjana comme li mu daan xewee fii rek wala it bu mu doon règlement de compte nga xam ni dañoo bëgg a suuxalaat keneen koo xam ni kii rek ragal nañ ko ñaar yooyu bu mu ci am. ci suba itam xëy naa gis un autre guignol mooy xuusmaa ñàpp yooyu nga xam ne dañuy def yu reetaanloo nit ñi gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi gëmuñu seen bopp dañuy topp rek fu mu tooy ñu tag fa di defi calcul man loolu laa gëm ci kooku ndax maa ngi koy topp nag yàgg na lool wax dëgg yàlla di analyser ay position dem naa ba xam ci ban camp laa koy dugal Omar Faye la tudd muy wax waxu report des élections Omar ëppoo nit ñi xel ëppoo leen xam-xam ba mën a saxal ne yow élection yi fi ñu toll dañ ko war a reporter wala nangam dina ci xam dara du ci xew xat du fi damme dañuy élection ba mu neex ñu parce que loolu mooy li war a am ku parewul sa affaire la ndax boobaak léegi nag mi ngi bëgg ami fan juróomi at campagne électorale la ñu nekk pouvoir bi fu leen neex dem bala maa dee ñu naan premier ministre la liggéeyu premier ministre lay def campagne déguisée loolu moo fi nekkoon te kenn sañu ko weddi bu ngeen di wax waxu reporter ay élection waaw wax ngeen dëgg kon ci genn wet na leer nag bu kenn coupé samay vidéo di ci wax lu bokkut ak li ma wax dëgg gi mooy jigéen buñ ko ne kaay sëy sa kër jabar sa kër jëkkër ju neex ja ci sa jëkkër ju baax ja mu ne dew ba ñu wax mu bañ am na problème ci fi muy jóge wala am na problème ci kër googu ngeen naan neex na am na problème moom jigéen ji war a sëyi ñu ne ko sëyil mu bañ fii mu bëgg a jóge muy kër ndeyam ak kër baayam wala kër càmmiñam am na problème bu tax mënu faa jóge
wala fee mu jëm am na lu mu fay ragal loo xam ne lii leer na ko ne buñ ca àggee ca loolaay am kon sëy ba dana compliqué. loolu moo dal ñenn ñi ci guddi yi ñu toll dañuy wax waxu reporté wuñu. bu ngeen mënul dem loolu seen dëxin la. li ma xam daal mooy tooñ baaxul te yéen a ngi tooñ citoyens yi au-delà seeni adversaire politique citoyens yi dañu am seeni droit ci vote bii te seen baat ngeen waroon a déglu ndax ñoom bëgg nañu reporter wala bëgguñu reporter. nañ dem ci làmb ja rek xam nga mënoo ñëw ba ñu jiroo seeni saafara ci misaal gëmuma lool nag ñu tuusal leen takk seeni gàllaaj ba dara desul lu dul sëgg nga ne kenn dootul bëre déedéet waxatuma laak nag nga naan bu ñu demaatee bu ñu dellusee déedéet yooyu yëpp waxuñu ko nañ sëgg bëre rek bii mbër dafa xaw a mii rek dafa xaw a këfin déedéet amu fi mbër mi kat dafa mel ne yoo da koo màtt ci ginnaaw bi déedéet yooyu amul nañ sëgg bëre rek gunóor daal wenn der la kenn du ko xolli te noonu ngeen toll fi mu ne nii di ko def focus bi daal weesuwul élection ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci opposition bi ñoom tous tant qu'ils sont sauf nag bukki yi nga xam ne dañoo laxasoo deru bëy ñooñu waxuma leen li nga xam ne moo am daal mooy bu leen fi créer benn rëmu bu leen fi indi jafe-jafe bu leen fi xeex bu leen fi xuloo bu leen fi dóorante bu leen fi saagante indi leen ni argument teg ci kaw taabal ji wax ak askan bi bu leen may nit occasion bu mu leen di indile ay jafe-jafe ba ñu ne élection yi mënatuñu ko nangam dëkk bi daa tàng daa jàllaañoo déedéet na campagne bi sedd guy na campagne bi sedd ku leen ne njoos bu leen ne ko njokket am leen fulla nag ak fayda ndax bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala waaye am na loo xam ne moom bu leen ko nangu ku leen koy dalal ay ndëgg sërëx dégg naa ñu ne Union européenne ñëw na fii day observer yeneen ma ne kenn observer loowu leen observation nit ñi am nañu seeni bët ñi ngi xool te képp koo xam ne ki citoyen sénégalais nga téléphone yi léegi ku ne am nga ko loo fi gis loo jàpp ne jaaduwul filmer ko TikTok a ngi fi nga dugal ko wala nga dugal ko ci beneen réseau loo fi gis ne jaaduwul rek bu leen kenn bàyyi na ñépp filmer di dugal ci réseau yi parce que am ngeen droit à l'information am ngeen droit itam jox ma baat bi diffuser ay information lu ngeen gis lu jaaduwul filmer leen ko def ko ci TikTok dara du leen ci fekk lu jaaduwul nag laa wax lu jaaduwul amul luy confidentiel nag ci wot bi waaw lii déedéet confidentiel amu ci xanaa la xew ca biir mbañ gàcce ga loolu moo ci lu confidentiel lii fi nekk lañu bëgg mu jeex te loolu moom insha allahu moom mooy am li fi nekk dañoo sonn la sama yaay doon wax les hommes fatigués sama yaay jàngul français les hommes fatigués les hommes trop morts fi mu ne foofu la ñu toll les hommes trop morts dañoo dee xut dee nañu dañu bëgg mu jeex situation bii ñuy dund moo metti te wallaahi metti na soo gisee suñu doom yeeg suñu jarbaat yeeg suñu rakk yi seen xol yi dagg bucceeku di lang parce que réew ya ñu nekk dañoo gis réew yooyu la fa nekk ci donkaasi gi la fa nekk ci njub la fa nekk ci mbaax la fa nekk ci maandu am na ci ñoo xam ne ñii bu ñu gisee ku baax foofa lañ ko jëkk a gisee fii tappale rek ñaar bu ñu jote woon sax soo woowee kenn ne ko kaay seede mu ne man sama yoon nekk ci ñoom a gën a bokke tubaab ak jikkoom yu rafet ya ak maandu ga ak fit wu rëy wa ak fulla ja ak ngor ga ak jom ja am na ci nag ñu safaan comme ni mu amee fépp waaye y a pas photo
kon yooyu ñoo doon dund ñu gis ko fii di ko dund muy lu metti moom la ñu dem gisatuñu lu koy nuru moo tax seen xol yay dagg ndax sa yaaya ngi fi sa baay ngi fi say rakk ngi fi say jabar sa xëy na mi ngi fi sa jëkkër a ngi fi ñooñu nga xam ni situation yu metti yooyu ñuy dund ay nit dong nga leen ko teg képp te ñi leen ko teg li ñépp ngi ciy teg bët fonctionnaire milliardaire tabax palais boo xam ne bii mel na kuy imiter àjjana mel na kuy fexee tabax àjjana ci kaw suuf sa parking ku ko dugg fekk fa fukki oto ak juróom-ñett ay bolide benn jaru ci lu yées 20 millions loolu mooy li fi nekk coono bi ñu daj du weesuwul lii ñu ne sàcc nañ ci kër diw 900 milliards am na ku koy tooñ naan bërki démb da doon puus brouette am na ku ko wax puus brouette ak leneen a ci am lu wér te wóor mooy yorutoon 900 millions yi ñu doon sàcc ci biir këram yoru ko woon kër gu ñu taxaw ci Ndakaaru ñu ne moo ko moom kii ñu ne sàcc na 27 milliards mujjul fenn kii 94 mujjul fenn yooyu la ñu bëgg mu jeex ba alal ji ñu naan am nañu budget 5000 milliards 6000 milliards 7000 milliards ñu ko koy verser président dañoo bëgg askan wi gis ci seen bopp dañoo bëgg tooñ yi nga xam ni moom la ñuy tooñ néew ji doole yi mu jeex dañoo bëgg jalgati gi ñuy jalgati xàqu nit ñi mu jeex loolu nag lii fi nekk moom la ñuy dund loolu la ñu bëgg mu deñ ki la ko doon teg nag su fekkee ne moom diirub lim fi nekk dindiw ko mooy mënu ko moo ciy responsable te jéemul benn jamono mu deñ kon dañuy seeti keneen bi saf neexul sepp li du neex na loolu jeex assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu